aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bu ngeen gisee jataay bi ñu toogee tey jii di ngeen xam ne njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Xaadimu Rasul bi nekk ci Touba Italie ñoo fi toogee di waajal màggaluk Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kër Serigne Touba gi nekk ci Pontevico ci Brescia samedi le 11 mai ci kër Serigne Touba gi ci ndigal loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci xalif général des Mourides waaye itam toxale ko ci Serigne Ahmadou Makhtar mu doon bés boo xam ne nag Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidi Moukhtar moo koy ànd ak njabootu gi nekk ci Touba Italie kon nag ñu jox kàddu gi président fédération bi mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi ko jëmee ci mbooloo mi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ji ci nuyu bi ak ziar bi sëñ Mouta ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak mboolem nga njabootu ko Sëñ Tuubaa yëpp di ñëw ci sëñ Ahmadou Mokhtar mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ci la ñuy jële ci ndigal lu jógee ci sëñ Moustapha muy màggalu sëñ Bara ñu war a def ci fii ci Brescia Touba Pontevico di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp képp koo xam ne kuy wax asadon la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ci woo di ci woo suñu mbokki tijaan yi xaadir laayeen baywuñ kenn rawatina waa kër Sëriñ Bara gépp nag rawatina ñi nga xam ne moom lañ bokkal waa Sëriñ Tuubaa gépp ñu ngi leen ci woo bu baax a baax rawatina daayiratu soxna Aminta Lo mi nga xam ne soxna nag ki ne xuma ak ñi ma àndal ñëpp ñoo ko jiite ñu ngi ci woo bokk jullit yëpp te dañoo am bis boo xam ne si Sëriñ Moustapha dafiy ñëw fekk fii ci màggal gi muy loo xam ne si ñun waa kër Sëriñ Bara mosuñu ko am kon nag bu ñu ko amee ñun ñëpp war nañu cee taxaw bu baax a baax a fekk sii ci màggal gi mu war a teewe màggal gi kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalib bi yëpp bayuñ kenn bayuñ ñenn képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñu ngi la ci woo ñu ngi ziare ñëpp ñu ngi ballu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw fédération Cheikh Mouhamadou Lamine bi nekk ci Touba Italie nag saa fu ñuy wax seeni wax rek dañuy jël suñu xel mépp def ko ci fédération bi nga xam ne moo ñu jiite di Nihmatu Rabbul Alamin bu Cheikh Moustapha al Karim seen jëwriñ di Serigne Ahmad Dieng mi ngi ci suñu biir ñu jox ko kàddu mu woote ci turu waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Xaadimu Rasul. ki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare noonu ko suñu jëwriñ waxee leen fàtte li bis boo xam ne kenn fàttewu ko muy bisub suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku wax nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne Bara Aminta Lo Moustapha Aminata Lo kon màggal gi sunu màgg la ren jii nag ñaamaat ci tawféex muy suñu jàmbaar ji sëñ Moustapha di ko teewe si kon nag képp koo xam ne nii ci fédération Nihmatu Rabbul Alamin nga bokk ñu ngi lay yëgal ne maanaam bés bi moom ñun ñoo ko war a taxaw te kat kuy ñëw ci bisub sëñ Bara nag maanaam la ca war a jiitu mooy pas-pas ndax kat li fi ne woon jógu fi la daloon Maama Codé Kassé mën naa dal ku ne na nga xam ne ni noonu la defaloon Maama Codé Kassé ku ne mën nañ la koo defal kon nag kuy ñëw ci màggal gi na nga ànd ak pas-pas ak pastéef ak yéene kon nag ñu ngi ci woo mbokk yëpp di rawatina ñun ñi nga xam ne nii nag ñoo ànd ak ñoo màggal gi muy jabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te kenn bañ a manqué ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. kon ñu leen xamal itam ne bés bi moom njàngum alquran lañ koy ubbee bu ñu xëyee ci suba gi ba waxtu tisbaar jot ñu joxe xéewal yi bu ñu xéewloo ba noppi ñu wéyalaat programme bi ci njàngum alquran ak xasida dem itam ci wàllu rajas bu ñu demee ba julli tàkkusaan ba noppi bu ñu amalee conférence bi ba noppi ci la ñuy siyaare Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidi Moukhtar muy jëmm joo xam ne nag gannaaw ba mu toogee jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine ba léegi lii mooy génnam bu njëkk bu mu def ci bitim réew njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine di si woo bokki taalibe yëpp liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine nag kenn du ko wax te tuddoo waa kër Soxna Aminata Lo kon ñu jox kàddu gi soxna Ndey Séeni mu wax ci turu waa kër Soxna Aminata Lo. aousbillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi yëkkati sunu kàddu si sunu turu président soxna Kiné Xuma bu daayira Soxna Aminata Lo fii ci Touba Brescia di woote ñëpp nag ku gis suñu jotaay bi xam ne suñu bés bu màgg bi mooy ñëwati macha allah ñi ngi woo ñëpp ci le 11 mai incha allah ñu màggal Serigne Bara fii ci Touba Pontevico ñi ngi ciy woo section daayira Soxna Aminata Lo yëpp yi nekk Italie di ci woo daayira Soxna Jaara fédération Maam Jaara rawatina section bu Brescia kon ñu ngi woo jigéen ñëpp ci sunu bés boobu liggéey bi nag dina tàmbali incha allah ajjuma la 10 bu neexee sunu borom jëm samedi ci biir màggal gi ren nag am nañ ci gan gu rëy bu neexee sunu borom muy sunu xalifa sëñ Moustapha incha allah moom sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kon ñu ngi ciy woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na ko ñëpp teewe ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. waaw bokki taalibe yi ñu leen di fàttali rek itam ne Serigne bi dana ñëw ci dëkk bi alxames incha allahu taala ajjuma bu ñu xëyee nag ci waxtu tisbaar ci kër Serigne Touba gi nekk ci Pontevico fi la Serigne Moustapha di jullee gannaaw bu jullee ba noppi itam dana fi nekk ba guddi ñu di ko siyaare.
kon nag ci jataay bi itam am nañ fi kenn koo xam ne jiite woon na liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine bi di Serigne Modou Bara Diop doomu soxna Mbène Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine ñu jox ko kàddu gi mu woo bokki kilifa yi nga xam ne ñoom la nekkal ci réew mi. bismillahi samil alim min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine waa kër Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan sunu borom barkeel sunu kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci liggéey jëmu ji tedd ji di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara comme ni ma jiitu ci kàddu gi waxee muy gan gi ne am spécial la mosuñu koo am te ñaan sunu borom mu dina ko baaxee at mu ne te ñu fekke ko te ànd ko taalib bi yëpp ci barke Serigne Bara di soññee rek comme ni ma ko daan di soññ mbokki taalib bi yëpp ñu ànd ak Pastef ak dal ak teewlu bu wér a wér nag ci kanam ci kilifa googu ndax gan dañ koy teral ca na mu ñëwee wa akramo dayfu isaa ataakum loolu la yonent bi waxoon gan bu wàcc see ci yow da nga koy teral kon nañ ko teeroo ci yar ak teggin ak taalibe farlu nag njàngum alxuraan mi ak xasida yi ak basmala yi ak salaatu ala nabi ndax Serigne Bara léppam alxuraan la woon ndax mu ëpp lu mu bind ay kaamil jox ko Serigne Touba ci ay njabootam kon wax ji du gudd xam naa di soñ ñëpp di soñ sama bopp di soñ ñëpp rek yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu génn ci jàmm ci barke Serigne Bara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bii nag di fédération Munawwirul Bunyan bi nekk ci Touba Italie bu ngeen gisee mbooloo mi ni mu demee di ngeen gis ne ay mag ak ay ndaw ñoo si nekk mag ñi ñoo yoroon liggéey bi ba mu àgg si fii tey jii ñu teg ko ci loxo yi seeni doom kenn ci ñoom di Baye Omar Diagne di porte parole fédération bi ñu jox ko kàddu muy yëkkati ay kàddu woo mbooloo mi. bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di sant yàlla bu baax di sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bu baax a baax xam naa nag moom sama cant fi muy jëm yéen jiital ngeen ko ba noppi ci Sëñ Bara sama cant mi ngi jëm ci mbooloo mi alhamdulilahi rabbil alamin ndax mbooloom Sëñ Bara mi yàlla dafa dogal muy mbooloo moo xam ne mbooloom Pastef la tey jii it nag ma leen di ñaan ci bés bii nga xam ne moom lañ dëgmal ci bés bii nga xam ne moom lañ dëgmal kenn ku ci nekk sa yéene ak sa xalaat yàlla na ko Serigne Bara yeggale beneen bi ci des ma am tuuti loo xam ne dinaa ko dugal foofu muy sëñ bii nga xam ne moom la ñuy séenu muy sunu gan di Serigne Moustapha mu war a doon suñu tiitar war a doon suñu ndam may soññi waa kër Sëñ Bara ñëpp fépp fu waay mën a nekk ci Italie tam man ko bis boobee buñ ca yeggee ñoo ngi lay ñaan nga teew si ci ndax gannaaw Serigne Moustapha musula génn ñuy seet si ñu bu dikkee ba seet si ñu fii fekk ñu fii la ñu indil ñu bokk ko mbooloo mi leneen la ca des ca la may jëm mooy mbooloom Sëñ Bara nii nañ laxasuyaat nañ góorgóorluyaat nañ takkuyaat ndax lii ndam la nekk ci liggéey bay waajal bés bu tol nii te it bés boobu doon bés bu rëy kon maa ngi soññi ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ku duggul woon na nga dugg ku bokkul woon na nga bokk ku bokkoon it na nga fedd leer sëg laxasaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw liggéey bi nag ñun dañuy toog ba ca bés ba rek ñu ñëw waaye am na ñoo xam ne ajjuma la ñu fiy nekk feek ñun gaaw dimanche itam ñu xëy nekkaat fi muy comité d'organisation bi ci seen tur ñu jox kàddu gi Serigne ma Fatma Mbeng mu woo mbokkam yi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey boobu. auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen gisee tey ñu toog fii njabootu Serigne Bara ak daari soxna Aminata Lo kon ngeen xam ne am na lu xew lu ñuy waajee mooy le 11 mai muy màggalu Serigne Bara gi ñu war a def ci teewaayu sëñ Moustapha mi nga xam si mooy xalifa Serigne Bara ibnu Cheikh Sidal Mokhtar yàlla saa borom yokk leeram di ci woo ñëpp nag képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi la ci woo rawatina nag Baay Faali waañ wi ñi nga xam ne si liggéey bépp ñoom ñoo ko yore ci mbirum xéewal yeeg lépp di jël nuyoo bi ak soññee bi di ko jox ci maam Thierno mi nga xam ne si moo lëkkale waañ national mu yëgal ko Baay Faal yëpp nga xam ne liggéey bi comme nañ ko daan defee noonu lañ koy defee àjjuma incha allah 8 heures fii lañ fas yéene ne ba keroog
màggal gi jeex samedi incha allah di ci woo Habib Gaye mi nga xam ne si ne moo yore wi ci lii ndax it ñoom it mënuñoo dem baleen te it foo xam ne fii circulation taxaw na fa oto taxaw na fa muy taw muy naaj ñoom ñoo fay taxaw kon sëñ Habib ñu nga seq liggéey bi ñëpp ñu ngi leen ci woo di leen ci soññi di ci soññ Alsaan Wade mi nga xam ne séddale café kenn ku ne xam ne murit ak café kon nag Alsaan ak sa ahlu yi ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen ci woo kon nag yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm te kenn bañ a manqué te ren yi nag dafa am coppeeku gu mag coppeekoo gi nag nan gën a dolliwaat takkaat suñuy laxasaay léegi boo gisee ma toog fii nag tey di wax dafa am lu ñu fédération bi dénk maag bàcc xumba muy wàññu sëñ Baara Mbàkke wi ñu bokk ko ñi nga xam ne si ñoo fi ne ku mel ne Baye Khadim Gueye mi nga xam ne si moo jëkkoon nekk suñu président ba mu fa jógee bàcc xumba nekk fa nga xam ne fu ñu taxaw fa ak Alsaan Wade ak Seexuna Jonn ñu ngi leen di woo yéen ñëpp liggéey bi nag amul dara luñ ci saase yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi kon noonu ngeen ko dégg ci bokki taalibe yi fi jot a jaar yëpp rek màggal gi la 11 mai la ci kër Serigne Touba gi nekk ci Pontevico ci Brescia ci teewaayu Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Sidi Moukhtar bokki taalibe yi nga xam ne nag ñi ngi jot a yëglu te nekk ci boori Espagne ak France ak Angleterre ñoom ñëpp ñi ngi leen di xamal ne kuy ñëw aéroport bi nga xam ne moom la ñu gën a conseillé ñëpp ngir ñu wàcc fa mooy Orio al Serio di aéroport bi nekk Bergamo ndax am nañu équipe bu fa nekk ba noppi ngir mën a jël gan ñi indi leen fii ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.